la ñu doon jàppee ne xarit dafa doxoon ci diggante Aziz Dabala ak Nabou Leye li procès verbal bi génnee jàppal ne Nabou Leye moom ak Aziz ñoom ñaar ñooñee ay dañ doon génn beneen ki nga xam ne moo di Nabou Leye jàppal ne dikk da koo déglu ñaari yoon ci déglu yooyee dañ koo déglu mais benn bi dañoo gëmloo ne Nabou Leye yow moomee bokkoo ca li ñu ne ko nekk bokkoo ci dafa am leneen lu mu firndeel li mu firndeel mooy Nabou Leye dañ ko bàyyi mu génn mu dem dikk bi mu bëggee teg loxo ñooñee dañoo bàyyi Nabou Leye mu dem Nabou Leye bi mu demee jàppal ne dañ ko doon déglu ci loolee ñi nga xam ne jàpp nañ leen nakate moom moomee da doon communiquer ak ñooñu looloo tax ñu jàpp leen beneen bi li nga xam ne moom lañ ca jàpp te ñu mën leen ko wax fi nga xam ne fa la ñu toll mooy mandat de dépôt day tegu ca ñoom enquête ba fam ca tàmbalee ba fam ca jeex moo di Nabou Leye moom moomee dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñooñee ñoo tegg li nga xam ne moo di mbir bi beneen bi mooy biñ koy déglu ay kàddoom amul fenn foo xam ne méngoo na beneen bi mooy bi ñu bëggee jàpp ñooñee ci Nabou Leye lañ ko jaarale ndaxte dañ koo déglu 2 fois gëmloo ne ko moom moomee bokk ca biñ ko bawee mu dem ca la am ñu bëri nag ñoo ngi wax ci mbir mi waaye lu ci mënti am mooy ci wàllu mandat de dépôt bi fi ñu toll nii bu nekkee ne loolee dafa tegu ci ñoom jàppal ne lu mu gàtt-gàtt dinañ dem ñu waral leen benn juge boo xam ne moom moomee mooy àtte li nga xam ne moo di mbir mi lañ leen di toppee nag dafa bëri wàllum vol da see bokk waaye nag ay nit yu booloo ñoo xam ne dañoo assassiné nit waaye nag beneen bi mooy koppar gi nga xam ne retiré nañ ko beneen bi ci xale bi nga xam ne moom lañ tuddee Fallou te waajuram andi ko kooke jàppale ne caméra de surveillance moom ci boppam caméra googee da ko firndeel woon ne ko bi ñu jël xaalis boobu ci la bokk waaye comme afro la defoon dafa wottu ginnaaw gi nga xam ne waajuram def na li nga xam ne moo di yëfi responsable moom moomee moo jël ki nga xam ne moo di doomam ndaxte da doon bañ famille Aziz Dabala fay ci doomam mu andi ko fi nga xam ne moo di dig fi ñu toll nii li ñu leen mën a wax moo di juróom-ñaari personnes yi moo di juróom benn góor ñi ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye mandat de dépôt bi li ñu amagum ci information ndaxte am na ñetti oto yi nga xam ne génn na ñoom ñoo ñee ca la bokk te mbir bi nag bu nekkee ne dafa toll foofee jàppal ne mbir yi jàppal ne du yomb leneen li nga xam ne moom lañ ca mën a wax fii ci tribunal bi nga xam ne moo di Pikine ak Guédiawaye procureur bi ca ne ku bees la di ko démb bi mu leen dégloo moom li mu demandé rek du leen lu dul ne ñooñu ñu mettre leen mandat de dépôt jàppale ne fi ñu toll ni instruction la mbir mi dem te mbir mi dañ koy enquête ba xam fan la mënti yem waaye lu ci mënti am jàppale ne am na leneen lu nekk ci biir ndaxte bu ñu dégloo waxtaan bi wala li nga xam ne PV bi moom la génnee da ngeen di jàpp ne Nabou Leye moom ak ñamu àndal l'objectif nekkul woon ñu rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ndaxte yaa angle sur roche maanaam am na l'objectif lu taxoon am ndaxte liñ nañ ñoom ñaar ñooñee ay xarit lañ woon ñoom ñaar ñooñee doom ak pap la or que ce n'est pas vrai Nabou Leye da doon génn ki nga xam ne moo di Aziz Dabala maintenant nag li ci xew mooy lii bépp sénégalais doon demandé mooy ndax Nabou Leye dina ci laaleem du ci laale enquête bi wala ñu téye Nabou Leye lan moo waraloon lii dina am leneen lu ciy feeñ ndaxte du xaalis bi ndaxte l'objectif dëgg-dëgg dañ ko doon xoxatal li tax am na loo xam ne li ñu jàpp li PV bi génne lu ñu bëggoon tere ki nga xam ne moo di Aziz Dabala loolee moo di réalité bi nit ku génn nag mënoo wax ci moom ci ginnaawam lu ñaaw wala leneen waaye lu ci mënti am jàppal ni ñi nga xam ne daal ñoom lañ teg loxo fi ñu toll nii bu ñu xefulee seeni mbir dina compliqué ndaxte charge yi nga xam ne teg nañ ko ci ñoom loolu daal lañ leen mënoon jox comme information depuis le matin ñoo ngi fii askan wi ñu bëri ñoo ngi doon suivre lii mooy li ñu leen mën a jox moo di Nabou Leye moom ak ñamu àndal fi ñu toll nii bu ñu sukkandikoo ci procureur ba mandat de dépôt maanaam fi ñu toll nii ñoom ñooy présumé maanaam ñoom la ñu njort ne ñoo def mbir mi nag mën na tàmbali léegi mais xamuñu kan lay jeex tant que atteew ñu leen ba mu jeex tant que atteew ñu leen ba daan leen tant que ñoom ñooñee defuñu li nga xam ne moo di appel ba maanaam daan définitif amul dañ leen di jàppee comme ay présumé du ñun ñuy jugé waaye li ñu leen mën a wax mooy li procureur jàpp li enquêteurs yi jàpp li waa dig jàpp ñoom la ñu njort ne ñoom ñoo nekk ci mbir yi beneen bi mooy Nabou Leye bi nit yi doon wax ndaxte ni mu meloon nag moom ni mu xaritoo nag moom léegi nag leen mooy ci am bu nekkee ne Nabou Leye majeure partie les sénégalais bëgguñu woon mu bokk ci mais bu ci bokkee dorénavant ci réew mi di Sénégal jàppal ne mbirum amitié nit yi dinañ ci amati maanaam mbégteel dina am ndaxte sénégalais yi kenn bokk ci woon jërë ngeen jëf l'objectif aussi la presse lenn moo nekkoon fi ñu liggéey ñëw joxe ay information beneen bi mooy fii enquête bi yem fa lañ ca mën a yem foofu lañ ca mën a yemagum jërëjëf loolu lañ ci mën jërë ngeen jëf